fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. jërë ngeen jëf mbokk internet yi mbokk téléspectateurs yu Lutte TV nuyuwaat nañ leen bu baax a baax di leen ziare ki ngeen jàkkaar lool mooy Franc bëree le 1er mai digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier boobaak léegi nag amuñu occasion pour waxtaan ak moom ci combat bi ak li nga xamante ni moom moo nekk ci kanam ndax temps nag coow li bari na waaye bala ñu ñëw ci coow li dañuy waxtaan waat tuuti digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier ñu gis Franc bu bëree changer stratégie Franc dañ ko doon gis muy attaquer adversaire bi daw jàppante ak moom bëre daan keroog nag mu andi stratégie daan ci beneen façon loolu bëgg nañu mu wax ñu lan moo tax mu changé stratégie Franc maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziare bàyyi na nga nuyoo ñi lay seetaan ko defee nag après ñu dugg ci diggante Franc ak Eumeu Sène Franc ak Sa Thiès Franc ak Alioune Sèye numéro 2 ndax ku ci nekk ak bi nga xamante ni moom ngay proposé moom nday mbuli gi nag ban moo ko ci arrangé xëy na mu waxal ko boppam maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan. waaw Lamine maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku internet Lutte TV yëpp aussi tamit di sant yàlla bu baax a baax di sant Yesu Christa ak Maman Marie xam nga di sant suma waajur sama ñaari waajur mais di sant suma yaay bu baax a baax mais di ñaanal suma papa yàlla na ko yàlla yërëm fi mu tëdd yàlla na tëdd nekk ci àjjana yi kawe kawe ak bépp waajur ba nga xam rek génn àdduna yàlla na leen suñu borom yërëm te xaar leen àjjana waaw Lamine maa ngi am mbégte xam nga di toog jàkkaarloo yow encore une fois parce que vraiment yow gentleman nga xam nga ñun boo ñu sa émission boo ñu ko proposé dañ ciy sawar pour waxtaan ak yow wax dëgg yàlla ñu ngi am mbégte bu baax a baax di toog encore une fois ak yow aussi tamit di nuyu sumay dëkkandoo waa Parcelles Assainies maa ngi leen nuyu bu baax a baax rawatina suma waa koñ waaw maa ngi leen nuyu di leen ziar aussi tamit di ñaanal ñi nga xam ne aussi tamit ñoo nekk ci prison yi yàlla suñu borom génne leen fa bañ fa duggaat aussi tamit di ñaanal ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci hôpital yi yàlla may leen wér ba ñu génne dem dox seen activité di ñaanal dem si yàlla yëpp yàlla yërëm leen aussi di nuyu monde entier di nuyu waa Sénégal yëpp rawatina diaspora bi tamit am nañ fa ay nit ay soppe ay am di jàmm ku ci mel ni ñoom Mohamed Sy Boy Pulla xam nga muy sama copain muy sama gayan di sama jantal boy ak Diaz l'international ak Issa maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñooñu samay waaye lañu ak Mara Gaye ak jabaram maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak coach Jabon aussi waaw di nuyu suma sœur bi fa nekk tamit aussi muy Aimé ak jëkkëram Zak dem naa fa mu defal ma teranga yu rëy xam nga vraiment ma koy nuyu bu baax di dem ba Belgique di nuyu suma grand Khalifa Sankare série Maam Kumba xam nga di nuyu daal gars yi nga xam ne ñu may jàppale yëpp nekk ci diaspora bi. waaye maa leen nuyu baax a baax. ok loolu am na solo Franc. balaa ma ñëw ci combat bi dañu gis sa dernier combat yi. su combat bi desee 1 mois 10 jours. da ngay voyager. ban genre liggéey ngay liggéey foofu ci 1 mois 10 jours. parce que Franc boo demee dañu gis ni gars yi bi ñu doon voyager dañu naan damay dem 3 mois avant le combat wala 4 mois avant le combat bu ko defee ma ñëw. contact si. mais dañu gis Franc bu combat bi desee 1 mois 10 jours lay voyager. donc explique ñu lan mooy waral voyage yooyu noonu. waaw pourtant Lamine du ma koy bëggee noonu sax damay bëgg di teel a dem pour puisque mën a teel a ñëwaat. comprendre nga mais des fois boo dugalee visa pour renouveler affaire day xaw a durer quoi loolu la. waaw mais nag bu ma demee foofu durant bu ma nekk di dugal affaire bi gars yi di ko traité maa ngi fii damay rey sama bopp. nga xam ne affaire bu kiiwee damay dem gën ko ci tegaat. si. gis nañ ci gën a gudd 3 semaines ngay def 3 semaines lan nga fa mën a. waaw wax dëgg sama voyage bi Ghana moo gën a gàtt waaye ba ma fa demee vraiment am na foo xam ne niveau boo xam ne tolloon naa fa niveau bi baawoon na trop. mais ma demee mayu ñu ma jàmm. aussi grâce à loolu je remercie mon coach team qui est depuis à la France à One Air vraiment je te salue au passage. vraiment merci coach team. lan ngay gën a privilégié foofu boxe bi musculation bi. waaw damay def musculation matin bi ngoon gi damay am boxe des fois ma am lutte. ok waaw. ok kon am nga fa ay sparring partner. si waaw. benn genre bëre lutte olympique am na aussi salle boo xam ne salle MMA la da ngay am foofu MMA da ngay am lutte tamit. ci tapis ngeen di bëri. waaw ci tapis la.
lan moo tax ngeen préféré tapis bi dafa amul suuf wala. non amul suuf nag quoi mais tapis bi loolu même fii stade Amitié dañ fa doon dem di entraîner si tapis man Gora Sock Papa Sow. si. yaa ngi ciy gis ay résultats. waaw. physiquement waaw parce que yaa ngi daan peut-être loolu mën na nekk résultat mais ci sa yaram boo demee di nga sentir ni yow. maanaam ni nga doole. maanaam ñooñu tey boo demee mun nga leen xeeb benn façon xeeb nga laan ñii waaye buñ la da nga jég-jég ñu féete la ginnaaw jaar sa ginnaaw bi. ndax am nañu xeetu entraînement yi doy na war daal. waaw ku dem daal di nga gis xam di nga xamal sa bopp. waaw. ci préparation bi man fekk naa la. ngay xeex. loolu da nga ko yàgg def say combat wala combat bi moo laajoon. nga wut ay sparring partner yoo xamante ne da ngay xeex ak ñoom ñu lay dóor ko mu lay dal. waaw comme nu ko gars yi di waxee rek gars yi ñun ay mbër mboppat lañ mënuñoo xeex yooyu noonu quoi léegi dañuy dem jàngi rek amul problème mais tam maa ngi nuyu coach su boole moom nga xam moo yoroon wàllum boxe bi fii nii Sénégal muy coach su équipe nationale maa ngi koy remercier bu baax Modou Lo boole ñu ak moom muy coach aussi coach su Modou Lo la ak moo ak Jibi ak gaayam yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax parce que ñëw nañu taxaw si jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. vraiment Modou mettre ñu gën ñu mettre xam naa ko mais Modou moo ñu gën a mettre en rapport. Modou nañ dina ko woo mu jàpp ci vraiment xam nga ñu ngi koy saluer bu baax a baax. vraiment ak Tafa Junior aussi tamit. moom daf ñu doon teel fii palette ñu taxawaay bi nii ak nii. yooyu noonu ñëpp ñëw di si participer ku si mel ni coach Souka ñu ngi koy nuyu coach su Lato. Yaram Gueye même coach su Ngom tamit moo yoroon fii musculation bi. parce que gars yi ñu si jàpp daal bëri na. parce que ñëpp dañoo am yéene. keroog def mooy li may wax rek dafa mel ni Modou Lo mooy bëre. parcelle mënoo xàmmee kii écurie bi la ne mënoo xàmmee kii fee la ne. ñëpp ñëw indi seen doole lépp lu ñu am ñëw def ci. ooy. ci xeex bi ngeen di xeex noonu mu nekk entraînement ngeen di dóorante ay coups. loolu mos nga ci énervé. waaw dañ ci dafa neexul parce que yow tey imagine toi koo xam ne yaa ko ëpp yaa ko sut. waaw mu jàpp la di la dóor ay coups yu métti. xam nga moo tax tamit mooy loolu daal sport bi. si baax na trop quoi. waaye. ñu ñëw ci combat bi Franc. Franc ñu bari dañ doon xaar ni. day attaqué Bombardier. peut-être mën na def ak moom sax épreuve de force parce que jàpp nañu moo gën a nekk xale. mais da nga changer stratégie. par rapport ak sa combat yu mujj yi nii. lan moo tax loolu. waaw parce que dama lire Bombardier quoi arbitre sifflé Bombardier mu ñëw ba ci moom xool ko. lire naa quoi avant buñ taxawee ci géew bi avant ñuy sifflé mu ñëw ba ci moom xool ko. ma gis ni tey ki arbitre bu sifflé dafay bëgg a jeexal affaire bi agressé ma gaañ ma humilier ma man loolu laa liir ci kanamam moo tax arbitre sifflé moom man boo xoolee maa ko cokkaas maa ko doxloo cokkaas ko rek mu jóge fële. mu déclenché pam ma reculer waat mais yëpp maa ngi koy xool. gars yi ñu ngi fa ni sax coup yi mu dal na ma mais coup yi benn dalu ma. parce que yëpp am yi fii la dal yi fii nii la dal. xool naa ko après noonu laay wàccee daw jël suuf buub ko di dem ba ci yàgg ma indiwaat si laa ko fàkkee xaw ma def na karapi ñu ne def na karapi yooyu noonu après ma daw tël tànk bi. def attention après waaw. nga ne coup dal la lan moo tax nga tërëf foofu biir combat parce que gis nañ. non waaw parce que ni ma doon xëy na peut-être ni ma doon reculer la quoi parce que moom mu ngi dox ci kaw ma naan nii ak nii ak taxawaay bi tamit peut-être loolu la mais coup daluma. ok peut-être mu demewul noonu mais dañu gis ne combat bi dafa mel ni da nga wàññi poids par rapport sa combat Forza wala demewul noonu. waaw gars yi xam nga tey combat bu ne des fois ak looy yi ngay yóbbu wala genre gars yi ak lu ñuy kii quoi naan ay kii ñëw tool yooyu noonu mais man du ma ci bàyyi xel man damay entraîner ba jàpp ni yëg naa sama bopp nit moom bu yëgee boppam amul leen loo xam ne mënu ko def waaye. ban nga ci ëpp doole bii ak bu Forza bi. doy Lamine combat yi daal yooyu du ma ko kii daal xëy na kii yooyu moom yàlla xam ne du ma ci bàyyi xel peut-être am na ñeneen ñi ngay jàpp ñoo ñu ci bàyyi xel quoi waaye. ok loolu am na solo. nga bëre ak Bombardier. daan ko mu nekkoon sa 13e combat. nekkoon sa 13e victoire. Franc ni tekk ni day xaar diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. waaw ma ne ku ci daan dama lay jël. ku ci daan dama lay jël waaw ku ci daan. mais balaa ku ci daan dama lay jël dañu gis ni Franc. buñ duggee stade léegi. bëggee dem samp ndënd. dafa mel da nga ci am ay jafe-jafe. waaw peut-être foofu dañuy wax ak CNG bi xam nga ñoom suñuy kilifa lañu
tey am na ñu bëri loo xam ne dafa am loo xam ne ñoo xam ne loolu moo leen indi ci làmb ci ñuy tuusu mbëri làmb autant da nga doon gis Zos daw simmeeku yëre bi def ñii xam nga yooyu noonu mu nekkoon benn aar boo xam ne ñu bëri am na ñoo xam ne sax loolu moo leen dugal ci làmb ji mais mun nañ tëkkoonte mais pas ñuy dóorante loolu ci làmb la bokk comprendre nga léegi ñoom war nañu xoolaat affaire yi daal ñu xam nga nuñ koy parce que man ñëw naa fi dugg làmb gars yi génnee la ma ñëwaat dugg gars yi génnee la xëy na peut-être keroog moo tax ma duggee gars yi kiiwuñu ma mais nag yooyu ci làmb moo aar la dafa bokk ci làmb mais parfois tamit gars yi dañuy exagérer ay dóorante daf ci am non dóorante mën nañu tëkkonte mais pas ay dóorante mën nañu tëkkonte mais pas ay dóorante loolu civilisé wul mais ñëw defante nii yooyu noonu amul problème loolu si moog làmb ànd loolu yàgg na ci làmb bi mooy deuxième fois loolu di la dal ak ñoom waaw non def na deuxième fois dal na ma bii keroog moo ne woon troisième fois bi mais keroog bàyyi ñëw mu dugg yeneen ñaari bàyyi ñëw mu dugg mais bàyyi ñëw mu dugg mais tamit nañu xoolaat affaire yi quoi parce que làmb ñun dañoo ñëw pour si làmb pour neexal rek mais ñëw ñu pour yàq ñëw ñu pour def naka sudul noonu dañu ñëw pour bégal amateurs yi aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg làmb ñu bégal leen pour loolu kese la nga dugg pour sampal ndënd Sa Thiès ak Eumeu Sène Serigne Ndiaye ak Fils de Balla may ñu la jàmm waaw mais c'est normal tamit parce que man wax dëgg yàlla franchement ñooñu samay morom lañu comme tey bu ma demee ba ñëw ci làmb ji may ñu ma jàmm loolu ab sant la xëy na peut-être am na lu ma jéego yu may dox ça veut dire am na jéego yu may dox moo tax ñu may def noonu mais sant yàlla bu baax nekkul dama leen xeeb wala non non ñooñu ay morom lañu wala ñoom ñu mag ma comprendre nga mais làmb ak loolu ñoo ànd anyway amul problème loolu yëpp yëfu jàmbaar la yëfu góor la si gis nañ Serigne Ndiaye sonal mais am na ñoo xamante ne tey bu doon ñoom la peut-être jàppante mën na fa am lan moo tax nga ànd ak sa sang-froid ba jàppante amul seen diggante waaw dama xam ne peut-être moom li mu bëgg man loolu laa bëgg mais tey wàccoon naa ci stade di def nii gars yi ne ma waroo def nii mooy ñu ma sax fu ma duggee comprendre nga xëy na moom un jour dina ñëw mu jàll ñu bàyyi ko mu dugg loolu kese la mais instant bi moom egseegul ci loolu moo am Lamine loolu moo am Fils de Balla moom lu seen problème moom da moom non dara lañu suñu problème ñoom ñëpp ay champion lañu ay jàmbaar lañu comprendre nga ñun ñoo bokk làmb ji te ñun ay xale lañu avenir bi mu ngi suñu kanam jarul ñu yàqamti yàgg-yàgg di ngeen laale incha allah bu neexee yàlla samp nga ndënd ni ku daan nga soxla woon ki daan ak ki daan wala ki daan rek ki daan laa wax ba ma toogee sa plateau waaw ba Père Tafa Gueye di wax waaw mu ne doo wax ku daan ma ne ko non ki daan laa wax Eumeu Sène a daan waaw Eumeu daan waaw dama Lamine Eumeu Sène da di jàmbaar dëgg da di champion Eumeu Sène bu tuusee mu neex su bëree mu neex mais tey Eumeu Sène dama bëgg a leeral ñëpp Eumeu Sène dafa am loolu lu tax ñoo xam ne maamam dañoo war a bëre muy lan Lamine Eumeu Sène dafa indi ngeer bu zab ma daan ko avant tout sax jara lañ njëkk indi ndax Pikine la dëkk jara 2 ma daan ko ñu indiwaat ngeer bu zab boobu maa ngeer dañoo bëre dimanche lendemain bi Modou Lo Eumeu Sène bëre waaw comprendre nga mu indi ngeer ma daan ko mu indi Tyson 2 moom moo ko indil boppam ma duma ko dóor ko mu daanu ñu indi soq indi 200% ma tas ko man Franc man maa ko tas waaw Eumeu Sène di bëri Modou Lo ma yóbbu Modou Lo duma ko daan ko comme Eumeu Sène dafa am ay revanche moom moo war a jël si ay revanche te Lamine dégg naa ko mu naan dafa am doole waaw dafa am doole de dafa am doole wane na ko moom bu ma jëlee dina xam ne amul doole ya dinaa ko bëriloo nga xam ne lanjang xam lu muy indi kilim lay indi Pape Sarr day indi kilim tamit montal ko ndax mu sedd Abdou Bakhoum la même chose waaw Paate Balde aussi tamit dina ko moom xam naa ventilo la koy indil waaw mu koy ëpp quoi bu ngeen bëree pare su ma ko jàppee waaw ci géew bi wala bu demee këram ci géew bi lañ ko koy indilee mais Franc yow tamit Eumeu Sène ak lim fi def bu bërki démb boo demee sax instant bi ñoom xam na lañ ko tuddee waaw xale mag loolu lañ ko tuddee mu ñëw bëree koo xamante ne tey da jàppoon nañ moo ëpp doole mu ñëw daan ko ci bëre man dama di xale boo xam ne mag bu ma mos dootoo ko tolloonti mais dafa mos xale bu saf-saf waaw man xale yi ak seen i genre ak seen i façon
man bokkuma ci xale yooyu te dégg naa ko mu naan champion d'Afrique la du champion d'Afrique fa la nekkee champion d'Afrique. ah Eumeu Sène kay champion d'Afrique la. na leer fa la nekkee champion d'Afrique dafa dem daanu ñun dem nañ ba Niger. yow kan moo la wax li nga wax ni. ndax man ñun dem nañ ba Niger Lamine archives yi fi dañu génne du champion d'Afrique fa la nekkee champion d'Afrique. ah équipe bu Sénégal dem Niger ñaame. ku ko yóbboon Ambroise. waaw per ambu nag génn leeral. ba ama demee lu mu def ak man ba ma demee lu ma def. loolu de maa ngi koy soog a dégg Eumeu Sène du champion du d'Afrique. champion d'Afrique. du champion d'Afrique de. vérifié nga li nga wax ni. non nañ génn leeral ñun kay gis nañ vidéo yi. lu leer la wax. da nga bëgg a bëreeg Eumeu Sène. non wala da nga gëm yow say qualité que ni buñ la arbitre génnee sa diggante. nee nañ xam nañ la de. Lamine waaw dégg naa grand bi di wax loolu naan xam nañ ma grand mosoo ma xam xamoo ma de da nga may seetaan ni rek waaye xamoo ma waaye bis boo ma jëlee peut-être foofu nga bu ma après nga may xam grand la njëkk muy grand bu baax ah ñu koy dégg ay waxam wax yi nice lay wax mais bis boo ma jëlee après nga may xam nag te beneen bi maa ngi dégg Balla Gaye 2 muy nekk naan ay Alioune Seye. waaw wax na lool même du moom rek am na bari na ñu koy wax de. Lamine Balla Gaye 2 moom Bombardier la doon bëre même pas loo xam ne 2 ans la même pas motul sax 2 ans Bombardier jàpp ko duma yu métti daan ko ci ginnaaw saako muy xaar ku koy may loxo pour mu jóg Lamine Balla Gaye 2 moom tamit bu xëyee da ko bëgg mu ñëw moo gën muy ay Alioune Seye nga war a bëre. ah mais loolu la ci métti. ah loolu la ci métti Balla Gaye moom am na lu ko doy na ko toppatoo moo gën mu naan ay Alioune Seye laa war a bëre. na di jëndi pare la Lamine 6 combats laa def arène nationale. arène nationale dama fa miin bu baax dama ko miin dama xam bu ma duggee xam naa fu may taxaw. mais lan moo la métti ci li Balla Gaye wax du yàgg Alioune Seye de loolu du Balla Gaye kese ko wax loolu am nañu amateur yu koy wax. Lamine xam nañ wuy ma Lamine xam nañ ku ma war a bëreel man gars yi nañu bàyyi seen caaxaan bi sport mooy li ma doon wax Lamine amul négocier ñun dañoo nekk ay xale dëkk ci gox boo xam dañoo yaakaar dañuy entraîner matin midi soir amul tricher da ngay liggéey nga dem si woon nga jànq liggéey nga taxaw ne gars yi ñëw ñun nag dañ see toll gars yi nañ ñëw ñu bëre moo gën yi ñuy def ñu bàyyi caaxaan bi ñu dañuy liggéey comprendre nga. dañoo war a sport la amul tricher dafa war a neex dañ ko war a teg ci cadre sport ñu teg ko ci yoon mais ay tricher ay déedéet yow ñoom bu ñu bëreewul ak ñun fii kañ la ñuy bëree ñun kañ. mais am na beneen adversaire Sa Thiès am na ñuy wax réclamer seen combat donte moom nee na ci kaw lay xool. Sa Thiès un grand champion nee na bëgguma man tamit anyway quoi awma lu may wax ci moom yàlla na ko yàlla defal jàmm man li ne sama kanam laay xool Lamine 13 combats laa def bëriwuma benn combat boo xam ne damay ñëw ñu naan a cam ba ma si tollee ba ma am na fa xam ba ma fa tollee ñi ma war a bëreel laa bëreel mais dama bëreeg samay morom laa bëreel man dafa am loo xam ne dama ko bëgg a wane ba léegi te foog ma wane ko nag jàmbaar ji ndaama Pikine bi foog ma dal ci foog ma bëreeg moom. am na loo gis ci moom loo xamante ne bu ngeen ci eggee xam ni golo ci ndigg lañ koy yow. waaw. man de ndaama ne dama ko ñemewut. ci ndaama waaw mën nga ko bañ a ñeme. ndaama ne dafa yéeme de. amul problème mën nga ko bañ a ñeme keneen mën na ko bañ a ñeme waaye man ñeme naa ko. xam naa ne fi mu jaar ak Bombardier mii ngay wax. waaw aller retour. kan appui la def de. mais moo ko fàqat mu def carte appui. moo ko fàqat dañoo bëri ba mu fàqat mu def carte appui. Lamine yal na yàlla def jàmm rek parce que ñun ay xale lañu am na lu bari lu des lu ñu war a wane parce que ñu ñaan yàlla nañu yàlla kon ne duñu sutural xam nga yàlla defal ñu jàmm aussi tamit. sa diggante ak Lac de Guiers aussi combat la yaakaar naa. waaw Lac de Guiers dafa taxoon ne bëgguma xaw ma kay loolu jaruñu ci kii quoi sori moo tax. bëggoo ko. waaw moom moo taxaw ne xawuma moom moo nee na moom xamuma bëgguma nee na xawuma de loolu laa bàyyil ba mu xamaat ma rek. ma bàyyi ba laajaat ko ba xam. waaw bàyyil ba mu xam ma rek. mais su la nangoo xam bu la ko promoteur proposé. loolu moom mënaguñ ci wax fu mu toll nii mais instant bi Lamine miir yi lu ñuy waxtaanee ak garab yi di ko waxtaanee grand place yi. waaw
mooy ndaama ba ca Pikine Eumeu Sène. waaw Amir yi tamit ñu ngi waxtaan yaag Sa Thiès ne boobu nangu woo cee sori mais. non ñu ngi koy waxtaan ci groupe lamb yi de. moom dafa ne bëggul xam nga ku ne bëggul kay jarul nga yu wax ak moom loolu kay mënu si dara mais kay lu gars yi di waxtaane fu mu toll nii moom loolu la ñu mën a waxtaan rek ku ne ñu dem suñu yoon. Eumeu Sène aussi nee na bëggul. moom su bëggul moom xëy na peut-être anyway ma xaar Balla Gaye Tapha Tine ku daan Lamine. waaye bëri woo keneen ku dul ñooñu. waaw ñooñu laa war a bëreel ñooñu laa tollal ñooñu laa war a bëreel Balla Gaye Tapha Tine. Balla Gaye moom nee na yàgg Alioune Seye mooy combat. non dama jël waaye mu génn ci combat bi rek dañu ñaar ku ci pare rek moom Tapha Tine amul problème maa ngi koy xaar. yaa ngi ci cercle VIP bi te doo nangu ko la fa génne. Lamine ëppee wuñu ma dara xale bu ndaw laa je suis né en 93 di def 120 kilos ëppee wuñu ma dara ëppee wuñu ma ko waaw. ëpp ñu lay pexee. ëpp ñu ma pexe du doole du bëre du dara te buñ duggee ci géew bi arène nationale maay xool fu ma neex rek ma yóbbu leen fa. ñoom ñooñu ñëpp. Eumeu Sène. Balla Gaye. Tapha Tine. waaw. Sa Thiès. Lac de Guiers 2. Lamine déggoo ma xanaa man maay xool fu ma neex moom ma ne ma parce que fii maa ko moom dama leen yóbbu ba arène ba ne leen fii maa ko moom. Gris Bordeaux kii tamit la ñu tàqali ko rek Gris ak Ama. waaw vainqueur bi rek. yow vainqueur yi daal nga soxla. waaw vainqueur yi laa soxla man vainqueur yi laa war a bëre Lamine ñoom kese laa war a bëre la. si. reprendre nga say entraînement. waaw reprendre na gis nga ñu ngi nekk di préparer combat Mbacké Faye bi. waaw loolu di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. ak Anaconda aussi tamit. from unité 22 ñu ngi koy ñaanal Momo tëggu ko. waaw Modou Baye Fall. di ko si ñaan réussite moom parcelle dëkk. Ousseynou Laye moo tëgg combat Mbacké Faye. ñëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm réussite ay ñoom Jufi production. ñoom Jamaïcain aussi tamit Mansour Ba. muy kenn ci ñun papam di kenn ci ñun. Mansour Ba waxuma la sax lamb yi muy tëgg mais jeunesse parcelle bi ngay dimbali bi ngay jàppale di leen buux di leen teg tànk di leen teg loxo pour rek ñu mën a dégg parcelle aussi tamit. parce que vraiment gis nañu lu muy def parcelle sociale bi. nit moom buy def lu baax da nga koy waxal xam nga ndax ñoo xam ne tamit peut-être am nañu yéene bi pour def ko ñu wala am nañ ko te mënuñu ko def ñu xool ci moom di ko roy pour def ci moom. comme Mansour chapeau ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal sutura yaag sa waa kër yëpp di ñuy tamit kenn suñu ki nga xam ne kenn la suñu muy suñu kilifa muy maam père ba di ko ñaanal jàmm yàlla defal ko wér ak sutura di ko ñaanal moom ak njabootam yëpp vraiment di nuyu tamit aussi Papa Sow xam nga muy suñu jantal grand ñu koy nuyu bu baax a baax di nuyu président Modou Xarañ Lo vraiment kontaan nañ ci moom bu baax a baax di nuyu mbëri nekk parcelle yëpp ay ñoom Garga 2 Goro Sock Dame Sène Lay Peta Góor ñoom Belende ñoom Jegaan ay Boy Sine mbëri nekk parcelle yëpp aussi Talfa ñu koy encouragé tamit muy suñu jarbaat. waaw di nuyu parcelle 1 ba 26 di dem ba Joal di nuyu grand Dimle. Edouard Dimle léegi lu ma la fàttee laaj. bi nga bëree combat bi mu jeexee léegi contacté nañ la promoteur contacté na la. waaw am na ku ma contacté xam nga nee na ma am na mbër bu muy waxal. mais nee na ma jam foofu rek quoi wax na ma mbër bi mais nee na am na mbër bu muy waxal. Baye Ndiaye aussi jël naa ko. maa ngi koy am na lu mu wax. man moom dama fi nekk pour liggéey pour job comprendre nga. Baye Ndiaye moom bee la bëgg. waaw maa ngi raisonnable. maa ngi toog déglu xam nga damay aussi am naa staff xam nañ fu ñu war a jaar pour taxawal sama combat bañ na ku ma woo dama lay wax wóol sama ménagère. wala nga woo staff bi. nga waxtaan ak ñoom xam nañ fu ñu war a jaar xam nañ ñuy def ba taxawal sama combat. comprendre nga. comme boog loolu beneen affaire la. mais l'essentiel daal Lamine. mooy ñaanal ñëpp jàmm ñaanal ñëpp sutura di ñaan dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin amiin aussi tamit di nuyu ñi nga xam ne dañoo jàpp ci combat bi bu baax a baax xam nga. tey Modou Lo dama koy remercier encore une fois dama koy waxaat dafa jàpp ci combat bi bu baax Lamine dama koy remercier. jàpp na ci bu baax a baax ci côté bépp boo xalaat rek jàpp na ci vraiment amuñu fayam ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. di nuyu tamit sama waa écurie muy écurie jàmbaar académie Wrestling ñoom ñëpp aussi tamit jàpp nañ ci muy coach yi wa ci mbër yi fa nekk yëpp jàpp nañ ci. ay ñoom Moussa Dioum 2 tamit jàpp nañ ci xam nga ñoom Abdou Naar ay ñoom Père Bolle Mara Anne xam nga jàpp na ci moom su may bëre moo may yóbbu ak otom xam nga moo koy remercier bu baax a baax vraiment jàpp na ci. ay ñoom Zo xam nga ñoom Laurent ñoom Jean Kaka ñoom Léemu xam nga
ak sama benn boy bu ñuy wax El Hadj waa ko ñu njaago aw ma seen fay vraiment waa Cambérène ak waa Déggoo ñoom Cheikh Wage xam nga grand di nekk Déggoo ñoom ñëpp maa leen remercier vraiment su ma limee daal damay juum jël naa nuyoo bi teg ko ci loxo grand frère yi xam nga ñu tasaare ko foofu yëpp waa Déggoo Cambérène bi vraiment ñëpp Dadi tamit maa ngi koy remercier bu baax Dadi Aziz xam nga boo yi may àndal làmb ñoom Mod Jox Mod Ndiaye père Ndou sama frère bi Jean Kaka sama sœur yi nekk kër ga dëkkandoo yi maire yi ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax di leen gërëm. la wax ci drapeau Faramareen le 9 juin drapeau Omaro Kandji production tëggee ko. waaw Omaro muy xam nga muy jantal. xam nga Omaro bu Wally Seck. waaw aussi tamit. waaw ñu koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla bis bi yàlla nañ ci ko fekkee te tal ko. amiin xam nga ñu dem ci ak jàmm waaw bés ba dinaa teew damay ñëw ba takk contingent bi ànd ak moom. ànd ak Pape. waaw ànd ak moom kay loolu kay Pape mënul ñàkk. waaw waaye mënul ñàkk. ok jaajëf bég naa ci mais coach Ngom tam ñu ngi koy remercier waaw coach Jamon xam nga. waaw vraiment li nuyu daal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon jàppale te ñu ngi ñaanal waa Diouroup. ku ci mel ni waa Nangaan xam nga Ablaye Ñombar laay day tëgg làmb. làmbam bi Nangaan lay am muy mu ngi woon nii sax. waaye woon na ma ko. si laay. le 20 est-ce que le 26 yaakaar est-ce que du le 26. lamb ji mu ngi commencé le 24 ba le 26 le 24 le 25 ba le 26 Nangaan Samb xam nga di wax waa Nangaan ñu xaar ñu incha allah ñëpp dinañ fa teew xam nga Mansour Ba lañ ko tuddee Modou Xarañ Lo invité d'honneur Papa Sow Goro Sok Garga de mbëru Parcelles yi ñoo nekk invité d'honneur bi waaye ñu ngi wax ñëpp ñu ñëw jàppale suñu grand laay ñi Nangaan. kon le 26 yéen a ngi foofu. waaw ñu ngi foofu ak aussi tamit sama benn grand bu nekk Joal ñuy wax Dadi. ñoom tamit dañuy tëgg làmb mais mois de juin la. comprendre nga loolu moom xam naa Lamine noo def ñu wàcc fa incha allah waaw. ok merci beaucoup. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KP transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.